Assalamualaikum yéen waa groupe whatsapp Ar-Rahma ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila fukkeelu guddi ak juróom ñeent ci weeru koor juróom benn rakkan lay doon rakkan bu ci ne nga tari ci fatiha benn yoon teg ci lixlaas juróom ñaar yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allah googu julli ak payam moo di aljana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko ko fajal jërë ngeen jëf